seetaan à travers fi nga xam ne mooy plateforme digitale yëpp ñuy jàll comme ni ngeen ko xamee à chaque fois rek chaque 21h tey mu tombeek dimanche doon le 24 juillet 2022 mu ñu def édition spéciale face à ñu dalal tey kàngam bu nga xam ne tey dafa bokk si ñi nga xam ne dañoo war a dem ci élection législative bi partem war a bokk si ñi nga xam ne tey dañoo war a dem si élection législative bi ñu nekk si coalition wu Yewwi Askan Wi ak Wallu tey ñu dalal responsable monsieur Pape Sow mu nekk coordonnateur parti bi nga xam ne mooy grand parti bu Malick Gakou mu nekk coordonnateur ci biir commune Tivaouane Peulh Niaga mais aussi tamit mu bokk ci coordination bi nga xam ne mooy au niveau départemental mooy département bu Rufisque donc dalal ak jàmm monsieur Pape Sow ginnaaw bi ñu la nuyoo. waaw salaamaaleykum sëñ Ibrahima ñu ngi lay ziare. di la fay nuyoo di am contentement di ñëw ci chaîne bi di TP TV. voilà donc monsieur Pape Sow comme ni ñu koy commencé rek fan yii yëpp gis nga tey Dakar nu mu mel Sénégal nu mu mel yaakaar naa ne ñëpp ñoo ngi ci biir ndox mi rek invité bi fi ñëw jaar nañ fi xanaa nga ñu commencé rek par ñu masaw ñi nga xam ne tey ndox bi impacté na leen bu baax. waaw wax nga dëgg loolu moom dina ci am solo quoi tamit bon dégâts yi mu def bëri na trop ñu ngi leen di masawu ñi nga xam ne nii seeni kër dafa am ndox. même fii sax ñun Tivaouane Peulh am na yenn artères yoo xam ne nii dafa am ndox kenn mënu fa jaar dañuy nekk di dévier de gauche à droite bon xaw na metti tuuti quoi quand même. Oui. donc voilà di leen masaw rek donc monsieur Pape Sow xam naa balaa ñuy taada rek c'est parce que am nga tamit koo xam ne seen leader dafi war a jaar léegi nii muy président Ousmane Sonko ni ngeen koy woowee. tey loo leen di xaar ci moom su jaaree si biir commune bi tey loo leen di xaar ci visite Ousmane Sonko wala caravane bu mu fi war a mën a jaarale. waaw caravane micro ñëw tey Tivaouane Peulh mooy caravane leader yi bu Yewwi Askan Wi du particulièrement Ousmane Sonko kese quoi. leader yëpp la yu Yewwi Askan Wi. mais Yewwi Askan Wi soo si génnee Ousmane Sonko amatul dara. waaw mais tamit xam nga tamit boo ci génnee ñeneen ñi ci des tamit day manqué loolu la. mu mel ni baaraam yi rek juróom yi mënoo ne voilà say la Yewwi Askan fi ñu toll nii Yewwi Askan Wi la ñuy wax caravane boobu leader yi ñooy ñëw tey ni ñu ko defee ci Sénégal yëpp partout noonu lañ ko defee ci suñu département bu Rufisque. dem nañ Bargny dem nañ Rufisque Sangalkam la ñuy jëm après dem Bambilor bu ñu jógee Bambilor nag ci la ñuy ñëw Tivaouane Peulh. voilà yaakaar naa ni sax dinañ ñëw si loolu noonu ci biir waxtaan bi tey Yewwi Askan Wi suñu delloo tuuti si ginnaaw ci élection locale yi ñu nekkoon Yewwi Askan Wi amul woon représentant ñu gisoon yow monsieur Pape Sow nga nekkoon ki njëkk a génn pour bëgg a doon tey candidat Yewwi Askan Wi ba loolu mu jural leen ne am seen liste mujjul jàll tey ban yëg-yëg nga si am depuis boobu ba léegi est-ce que amoo sax benn ñëg-ñëgu xol depuis boobu ba léegi. waaw comme ni nga ko waxee Ibou bon metti na nag mais dañ koy nangu ndogalu yàlla la ndax man conseiller municipal laa woon ci mandat bi passé. loolu rek daw na sant yàlla la première fois que Tivaouane Peulh nekk commune yàlla xéewale ma bokk ci conseil municipaux yooyu loolu dans l'histoire dañ koy bind. fii ak ca kanam dinañ ko jàngale ci école Tivaouane Peulh yi. ndax loolu day dugg ci histoire première magistrature Tivaouane Peulh nekk commune ñii ñoo nekkoon conseillers yi. 56 la ñu woon. bii paa nag yokku na mais ni mu demee bii paa nag bon candidat laa woon ci sama parti ndax d'abord bul fàtte ne ñun coalition lañ. Yewwi Askan Wi. grand parti dafa amoon candidat ñaar lañ woon man la woon maa dëkk Tivaouane Peulh ak ki dëkk Niaga. ñoo nekkoon candidat waaw ñoo nekkoon candidat grand parti d'abord bi loolu amee bon suñu parti. président El Hadji Malick Gakou ma koy nuyuwaale au passage ak membre bureau politique bi yëpp di nuyu responsable yëpp ak militants yi nekk biir Tivaouane Peulh ak ci commune bi moom moo tranché ne bon Pape comme yow par exemple yaa gën a féete ndaw te kële moo gën a féete mag te élection yi day ñëw di ñëwaat ci incha allah ci kàttanu suñu borom bàyyi ko moom mu dem n'est-ce pas ba beneen yoon looloo tax grand parti ñu mujj rangé wu ci gannaaw décision président El Hadji Malick Gakou docteur mujj nekk candidat grand parti
bi loolu passé ñun tase nag ci coalition bi parti bu nekk indi candidat am. Pastef indi woon na Diédhiou beneen parti indi woon na keneen indi na keneen. mais biñ toogee ci commission investiture bu commune bi bu Tivaouane Peulh man ci boobu laa bokkoon man maa ngi bokkoon commission investiture bu Tivaouane Peulh. commune bi bokk tamit commission investiture bu département bu Rufisque. bi ñu indee candidature yi automatiquement dañ xam ne fii duñ mën déggoo ñu yóbbu ko au niveau départemental bi ñu defee au niveau départemental ñu gis CV yi dépouillé suñu commission ñun investiture départementale dépouillé pour candidat yépp ñu waxtaan xool daal xam ne fii tamit déggoo mënu fee am. ñu yóbbu ko ci SEMA mooy ci leader yi. mais lan moo andoon na ñàkk déggoo boobu noonu. loo xam ne mën ko def à la base ngeen mujjee dem ba au niveau national. waaw déggoo bi li koy indi mooy yow da nga bëgg a nekk candidat man ma bëgg a nekk candidat yow nangu woo bàyyi man nangu woo bàyyi. mais monsieur Pape Sow dafa mel ne coow li nag yow yaa ko njëkkee c'est parce que tamit avant ñuy wax sa investiture yow bind nga miiru commune bi yëpp Pape Sow candidat Yewwi Askan Wi est-ce que nekkul yow yaa njëkk andi coow li ba avant loolu noonu di ñëw sax. waaw mais loolu tamit bon mën na nekk ndax tamit on est en politique ñun fii bi ñuy duggee ci politique bi yàgg nañ ci torop sax yàgg nañ Tivaouane Peulh yàgg nañ ci champ politique bi tamit xam nañ li ñuy def comme politique la dañuy commencer politique comme tout le monde mais nag bu ñu demee ba li ñu war a def ñu def ko tamit dañuy ranger wu xam ne lii moo war a nekk. politique seen biir parti aussi tamit xëccoo est-ce que jarul woon Pape Sow c'était pas plus judicieux nga xaar ba waa parti bi tranché ba pare mais yow ngay njëkkante ak ñoom. waaw du question njëkkante mais volonté la woon ak engagement ndax xaar day weesu mbote man nekk naa conseiller mandat bi passé mais dama war a évoluer bëgguma nekkaat conseiller kese. moo tax ma bëggoon nekk candidat. bu grand parti nekk candidat tamit bu Yewwi Askan Wi loolu laa bëggoon. n'est-ce pas mais nag yàlla dogal na li muy dogal mais bu ñëwee par exemple ba passé foofu ba léegi ñu dem ci SEMA mooy ci leader yi. leader yi ñoo gis ne grand parti moo mën a jiite coalition bi fii ci Tivaouane Peulh ñàgg loolu tamit mooy dëgg ñoom ñoo ko tranché noonu ndax nee nañ ñoom d'après dossiers yi ñor ak ni ñu gisee ñoom grand parti. daal mooy la candidat bi di jógee ci côté ancrage ci côté connaissance ni ñu xamee nit ñi fii looloo tax ñun ñu jox ñu ko ñu nekk tête de liste bi jiite doxal kook lépp biñ tolloo nag ci defar liste yi bien que ñun am nañ ay erreur nag am nañ ay manquements yu ñu def bi ñu defar liste yi ndax balaa defar liste bi sax monsieur Sow est-ce que yéen tey yéen ak waa Pastef grand parti Pastef ak ñi nga xam ne mooy PUR peut-être yéen ay leaders yi ak ñi nga xam ne mooy taxaw Sénégal muy taxaw Dakar voilà ñoom Khalifa est-ce que nekkul dafa nekkoon dëkkandoo bu neexul au niveau local muy dëkkandoo entre grand parti ak Pastef ngeen amoon dëkkandoo boo xam ne neexul cohabitation boo xam ne presque seen digga di neexul woon ba ngeen xam ne tey suñu investiroon sax yee waa Pastef yéen doon mujj ànd ak seen ginnaaw est-ce que nekkul loolu la leader yi comprendre woon avant ñu ñëw si liste yi non demewul woon noonu ndax tamit coalition quel que soit alpha ku nekk da ngay jëlee ci sa parti n'est-ce pas ay décision ñëw ñu appliquer ko ci coalition bi est-ce que comprendre nga loolu mënul ñàkk mais buñ newoon tey waa Pastef ñooy jiitee liste bi mais dañ ciy ànd ak ñoom battre campagne def comme ñoom niñ def bu ñu ne woon PUR la dañuy def la même chose bu ñu ne woon candidat taxawu la dañuy def la même chose ndax boo demee ci département bi candidat taxawu moo ko jiite boo demee ci conseil départemental bi candidat Pastef moom moo ko jiite moo nekk ak président conseil départemental bi Pastef la boo demee ci ville ville Rufisque mais xalifiste yi ñoo nekk maire ville de Rufisque n'est-ce pas te ñoom bi ñu leen choisir ñun dañu ànd ak ñoom ci loolu département bi tamit bi ñu leen choisir ñoom. Pastef je parle au niveau local quoi. fii nee naa la fii amul problème amuñu benn problème. non monsieur Sow aussi yow loolu doo ñu ko bañal ñun ñëpp xam nañ ko c'est parce que démb rek la ñu mujjee recevoir ki nga xam ne tey dafa nekk Pastef. waaw muy Augustin Sagna xam nga ko muy gérer cellule communication kii li ma ko waxoon rek laa lay wax. waaw parce que yéen da ngeen bañoon aussi tamit suñu jiitaloon Diédhiou da ngeen di bañ a ranger seen ginnaaw comme ñoom nu ñu bañee ranger wu ginnaaw docteur Wade. non fekk ñoom bañuñu mais buñ tolloo ci ku ne soxla.
non après décision bi lay wax. après décision bi ñoom mënuñu lu dul suivre décision bi mënuñu mais def ñu leen. bëri dañoo changé woon camp dem jàppale yeneen candidat gisoon nañ ñeneen ñi dem jàppale El Hadj Cissé. mu àndoon pëcc xoo bu mag seen biir. non man loolu man seetaan naa émission bi nga def ak Jeeju kii waa ji démb. Sagna mais moom dane biñ rejeté suñu liste ci lañ doog a dem jàppale ci kooku kon du benn. non mais avant loolu ñun gisal nañ ko suñu bët loolu. jarul comme kan par exemple bëri na non ñooñu mooy bojo yi kon bojo yi mais les candidats ak mooy responsable yi nekk ci parti ñoom dañuy nangu décision yi ñu mën a jël. te loolu mooy yoon boo nekkee ci parti dafa am discipline de parti man mënu ma nekk ci grand parti nekk coordonnateur nekk responsable bokk membre bureau politique parti bi neen defe leen nii man ma defe neneen mënu nekk. n'est-ce pas léegi ñu ñëw ci liste yi ndax c'est important dafa am lu ma bëgg a wax foofu. allez-y. bi ñu defaree suñu ay liste ñun ay kii minuit mu ngi ñu fekk foofu ñu dugg di assister di defar joxe suñu liste xawoon na am nag quelques manquements mais manquements yooyu sous-préfet bi ci boppam moo amul woon benn souplesse pour may ñu corriger ko loolu nekkoon le problème. mais vous avez eu largement le temps aussi tamit pour pouvoir ngeen confectionner seen liste convenablement aussi. waaw loolu dëgg la mais nag problème bi mooy. c'est que bu leen teg lépp ci ndodd sous-préfet aussi. déglu ma problème bi mooy jour bi ñuy clôturer jour clôture bi de source sûre am nañ ay information que tête de liste Benno Bokk Yaakaar mu ngi woon foofu tëju ak sous-préfet à 5 heures xaw ma nag lu mu doon régler foofu à 5 heures mu ngi woon foofu ak sous-préfet bi tëjoo ak moom di wax ak moom. mais vu que nee nga xamoo loolu. lu mu doon wax foofu donc waaw xoolal ci li mu wax ak moom ci la ñu jëm. ndax biñ ñëwee minuit non doone ma xamoo lu ñu doon wax. waaw attends déglu rek biñ ñëwee minuit di déposer am na ñu fa jiitu mais xam nga ay ticket la ñuy joxe mais ñooñu numéro 2 lañ leen jox yow boo jiitoo duñ la jox numéro 1. xam nga loolu yoon. mooy yoon waaw nga jiitu ñu jox la numéro 2 nga laajte àll 1 bi ndax man maa fi jiitu ñu ne la 1 bi dañ koo réserver. kuñ ko réserver waa Benno loolu fu mu am ci Sénégal. non administration Sénégal moom noonu lañ doxee. loolu moom mais attends c'est que yooyu. loolu man dama lay rejoindre foofu administration boo xam ne lu ko neex lay def lañ yor. voilà d'accord mais loolu moo jaaduwul. xam nga jàppale rang ci yooyu amu fa. ki jiitu moo jiitu. ku ñëwul minuit. for clos te ñoom ñëw nañ après minuit waa Benno. mais est-ce que après def ngeen recours yi fi ngeen war a dem yëpp. xam nga tamit xam nga. est-ce que jaraloon na leen ko aussi. non c'est l'État. loo mënti def tamit ça tombe à l'eau du mujj fenn. mais en âme et confiance ñoom xam nañ liñ def bu baax. n'est-ce pas xam nañ ne ñoom dañoo déposer après l'heure des dépôts. kon ñoom fi ñu toll nii légitimement nekkuñu sax maire boo bëggee dégg-dëgg. non en toute légitimité aussi tamit bul xañ population c'est parce que tamit non mais dem nañ ginnaaw loolu. mais boo déposé après heure bi ginnaaw loolu. mais même boo gagné sax c'est zéro. mais monsieur Sow. yow sa conscience tranquille di nga xam ne yow mii bon li nga def nii c'est du vol. mais monsieur ñoom waruñu woon sax bokk par. non boo déggee mais aussi tamit donc bu ko doo ko bañal c'est parce que tamit ginnaaw loolu dem nañu élection mu opposition bi fi nekk mu gagné leen aussi tamit population moo voté. ou bien tey da nga bañ ne li population. waaw non parce que dañu calé suñu liste moo tax ñu mën a gagné. non mais du recalé seen liste. si ñoo ko gagné élection aussi avec le complot bu sous-préfet ñoom ñoo calé suñu liste. ça loolu mooy réalité bi. mais ndax après problème moo nekkoon Yewwi loolu ñëpp àdduna yi ñëpp xam nañ loolu. léegi nag def nañ manigancé nañ def nañ tout ñu am benn faay bu ndaw ñu profité ci daal di rejeter suñu liste. mais est-ce que jarul woon tamit est-ce que yéen waroon def tout bi ngeen xamee ne xam nga tey soo xamee ne yow soo jàppee ne fi ngay dem nii soo amee faay dañ lay bloquer est-ce que nekkul woon ngeen waroon lijjanti yëpp à l'avance avant ngeen fa yegg. waaw mais xam nga affaire coalition dafa metti temps bi délai yi yooyu yëpp dafa dem ba dafa duggante ba nga xam ne nii bon. non ci coow li moo bëroon seen biir coalition rek. loolu dañ ñu koy nangul yow. waxtaan bi ak yooyu. ak defar liste bi man xam nga la laal xamee sincérité. yow li ma la wax xam nga ci dara danga ma koy nangul coow li dafa bëri woon seen biir coalition waaw. non coow bu nu am naka. dafa bëri woon trop sax coow mënu cee am. coow xam nga fan lay am ci commencement bi biñ ne kan mooy nekk tête de liste bi foofu rek la coow am ku nekk na bëgg na. même confection liste bi dafa non confection bi loolu arrangement bi maanaam kii mooy nekk fii kii mooy nekk fii loolu garaawul loolu réglé nañ ko amul problème léegi li ñu am problème mooy dañu ñëw am quelques erreurs yu ñu def sous-préfet waroon ñu may ñu mën ko corriger mu bañal ñu ko
loolu ñu indi li ñu indi nii. oui. donc gannaaw loolu ñu dem élection ngeen gis ne aussi tamit malgré que dem ngeen jàppale ji ay candidat maire ñëw gagné leen mooy le maire sortant yaakaar naa ne sax yéen da ngeen am honnêteté pour féliciter ko gis ngeen population moom lañ jox bopp. waaw kan moo jàppale ay candidat man Pape Sow de nekk coordonnateur grand parti man jàppale wu ma kenn j'ai resté chez moi battre ma campagne pour kenn man biñ ne suñu liste dañ ko invalider rejeté ko ñu def ay recours ba fi recours yem ñu ne ñu mënul nekk. ci laa ne man damay toog sama kër. mais ci la gars yi wax naan nañ seet ku ñu jàppaleeg yooyu ma ne man jàppale wu ma kenn. je reste chez moi man boog man jàppale wu ku ñu gagné. jàppale wu ma kenn peut-être ñi jàppale nag ñu gagné leen ñooñu seen problème la. mais aussi tamit maire da nga koy féliciter ci score bu mu def en tant que résident ci commune bi gis nga nekkoon aussi tamit conseil municipal donc da nga koy nangul ni gagné na ay opposants yoo nga xam ne dañ fi nekkoon di opposer farouchement à sa candidature. non maire daal du ma ko féliciter xam nga lu tax comme li ma la wax léegi dafa déposer après les délais. mérité wul li mu gagné te problème bi sax mooy waa Tivaouane Peulh dañoo juum ci choix bi ndax dañ ko fal une première fois. defu fi dara ba Tivaouane Peulh yëpp joobee ko ba xam ko yaa ngi dégg man conseiller municipal laa woon xam naa li may wax bu baax dañoo voté ba dee du dara lu ñu réaliser fii ci commune bi est-ce que yaa ngi dégg léegi ñoom ñu ñëwaat encore joxaat ko deuxième mandat ñoom dañoo juum occasion la pour législative yi ñu def rëccu votel Yewwi Askan Wi massivement pour wan ko ne dañoo juum ci local yi. cela veut dire que aussi tamit ñoom li ngeen gis ak ñoom li ñu gis bokkul te da nga leen koy nangul yaakaar naa loolu. nit ñi lan. yow li nga gis ak population bi ñi nga xam ne ñoo voté le maire bokkul ñoom gis nañ ne moom mu yeggali moo leen gënal que ñu andiwaat keneen ku bees te da nga leen koy nangul loolu yaakaar naa ko. non attends man gisuma loolu jàpp ma loolu bu nekkee affaire gis rek. population bi gisul lu tax mu mën a voter laat maire le maire sortant. léegi lan moo tax ñu voter ko. je sais pas. cela veut dire que gis nañ loo xam ne arrangé na leen aussi. mais tamit da nga koy nangu gisoon ma gis ko na fi laa def comme ñoom mais nangul leen ko xam nga yow am na ñoo xam ne voté luñ ko. mais am na ñi ko voté tey da nga ne nangul ñoom gis nañ ni monsieur le maire def na moo tax ñu voté laat. non loolu laa la wax ne moo mënul nekk ndax looy gis du yow kese yaa koy gis yow bu nekkee am na lu mu ñu def fii lu ñu gis da nga koy gis. non yéen moom opposition bi tey soo namee maire boo xam ne tey dafa nekkoon su jóge woon si asamaan sax wàcc fii nii nekkul bokkut ak yéen lu mu fi def da ngeen naan non bokk si baaxul bokkul kii ku ne xam ne kii lu mu la wax ay waxam laaloo la ci diw mënoo cee téye ay waxu maire laaloo la ci diw laa wax mënoo cee téye. mais néanmoins population wóolu nañ ko ci loolu noonu joxaan nañ ko. bon wóolu nañ ko moom du ma ci aventuré wu. wóolu nañ ko ak yooyu ak noonu moom kay da nga naan am na nu mu def ba gagné moo ko xam. mais nu mu def ba gagné mooy que votel nañ ko. waaw mooy li ma la wax am na nu mu def ba gagné. waaw mais votel nañ ko. mais nangul ko aussi nangul ko. non déglul ma wax la fii man su may nangul nit dara day fekk mu mérité ko liggéey ko. mérité ko victoire mérité ko. déedéet Pape Sow. non républicain nga. démocrate nga Pape Sow. dama ne lu leer laa la wax. mais démocrate nga. xool quartier sax mérité wu ko yor. mais ba yor Tivaouane Peulh. mais Pape Sow démocrate nga. démocrate da ngay ànd ak kuy liggéey. non waxuñu loolu élection gagné na da nga ko koy nangul nga félicité ko sa au moins du la wàññi dara. ak manière bi mu gagné. ak manière amul benn élégance. baare ay liste dugal fii nii roppati fee génne fii loolu du gagné. mais te ma wax la lenn nag. mais gis nga gagné Benno c'est pas le maire. parce que dafa nekk parti au pouvoir loolu kese la du leneen du nekkul ne nit ñi dañ ko bëgg ak yu demee noonu du leneen. mais donc yéen tey commune Sangalkam bi ngeen gagné donc yéen tamit nu ñu leen mën a woowee foofu noonu. non foofu bokkul foofu noonu nit ñi dañoo xam ne ki fa nekkoon mosu fa def dara lu dul ci boppam la nekkoon ñu jëlee ko fa. léegi yow nangul nga ni kooku gagné na légalement nga bañal ci nga xam ne gagné na fii nii. kii fii man loolu ma jaaxal man. non c'est que. nit ñi ñu def ba voté wax yaa ñuy wax élégance aussi tamit. soit gentleman soit élégant par rapport à sa position aussi. déglu ma wala man saa bu ma doon dem conseil municipal xam nga lan laa ko doon wax mooy baromètre bi. su ma jógee sama kër di ñëw ci conseil bi. lan moo changé bi nga yoree commune beeg loolu. dara. yaakaar naa ne sa position kenn taxul ak kenn du tax nga changé ko. non mënul nekk. moom sax bu toogoon nii la même chose laay wax. mais néanmoins aussi tamit un mot de félicitation tamit changerait rien aussi. non du ma ko féliciter parce que man xam naa ne vous êtes élégant et aussi tamit. ak ku ko jar. kii daa jarul dóor sa doom dama ne la
kii xam nga deuxième mandat bi lu ko indi. deuxième mandat bi moom dana woon du présenté wu. ba pare responsable yi dëkk Tivaouane Peulh waroon gëm seen bopp dëggal seen bopp taxaw daal di waaf. looloo indi lii. ba pare deuxième mandat bii boo ko gisee xam nga lu tax escalier la ko def pour jàll ci leneen mais pas pour defar dëkk bi. waaw mais aussi tamit il faudra moom ay ambition te yaakaar naa ne. waaw mais ambition boo ko ci booleeg di liggéey fa tax ngay am ambition. mais on est d'accord. ah oui ah oui. mais ñun fii man Tivaouane Peulh fii man fii laa dëkk. sama yaay fii la dëkk. samay goro fii lañ dëkk. sama lépp fii la nekk ba sama fi may liggéeyee fii la nekk. kon du ma seetaan koo xam ne nii daf koy ñëw di ko jël di ko def escalier di ko utiliser à d'autres fins ma koy jàppale di ko féliciter wala leneen ak leneen ak leneen. ok donc yaakaar naa ne monsieur Pape Sow moom campé na si décision bu mu nekkee man je pense que il sera plus élégant que ça. voilà monsieur Pape Sow ñu jàll rek ci nga xam ne mooy seen grand parti. su ma waxee seen grand parti grand par le nom mais petit par les activités yi ñuy def. Malick Gakou tey soo ko déggee ci biir Yewwi sax. dafa mel ni dañ ko fa tuutal. ci élection locale yi ñu jógee heure bu ñu waxee élection fële sa Guédiawaye sa leader directement fële sa Guédiawaye fu mu yeewoo suñ ko nee commune wala mairie bu Guédiawaye sax moom danaan non graaw nañ ko jox keneen tey mu doon daw Aliou Sall ba Ahmed Aïdara ñeme sooru Aliou Sall mu gañe ko yow noo jàppee loolu tey waaw xam nga grand parti wax dëgg yàlla ñun ñu ngi def li ñu mën ñu ngi liggéey ñu ngi def ay tournée avant rek ñuy waxu coalition élection yii nii ñun ñu ngi doon def suñu ay tournée nationale man mii di wax ak yow dem naa ay tournée nationale yu dul jeex ci dëkk bi. partout tournée nationale te seen leader du. waaw déglu ma wax la rek déglu ma wax la yooyu pour wane la ñun ñu ngi doon liggéey mais Covid beeg yooyu bi ñëpp ñëpp taxaw looloo tax ñu arrêté suñu ay tournée mais ñun ñu ngi doon génn grand parti mu ngi doon def li mu war a def boo ñëwee ci Guédiawaye président Malick Gakou dafa nekk président conseil régional bu Dakar loolu du moroomu maire Dakar te nekk na ko ba pare nekk na ñaari yoon ministre démissionnel boppam ndax gars yi dañ ko doon defal les bâtons dans les roues mu démissionné bàyyi leen ak seen yëf gëm boppam nag créer partem di liggéey opposition bi yi ngay gis nii fu ñu defee coalition président Malick Gakou mooy nekk le premier coordonnateur bu coalition bi coalition yi ñu fi créé yëpp moo nekk ci biir moo koy jiite ba sonn ñu doog a jox keneen opposition bi fi ñu teg Gakou teguñu fa kenn te Gakou dafa nekk koo xam ne nii comme ni ma koy waxee dafa set wecc 3 fois laa koy wax mooy lekk leader boo xam ne nii actuellement nii may waxee ak yow weex tàll la def dara taxu ko gannaawam bandang te dugg na ci état génnaat ci dara fekku ci kenn du ko woo ne ko dërëm fii wala dërëm faa. mais dugg na ci état génnaat ci aussi tamit apporté état dara moo tax état. c'est bu nekkee fii ministre des sports. duñ ko fàtte. ministre des sports. Malick Gakou moom lañ fi doon wooye ministre de la lutte. moom mooy non loolu moom avant muy nekk ministre moom ci social lutteurs yi ci la nekkoon loolu moom ci sport. loolu moom ci la mës a nekk. léegi bi mu nekkee ministre li ko jotaleeg gars yi mooy li mu soxla pour liggéey lañ ko dul jox ndax dañ naan kii opposition la nekk ndax boobu mu ngi AFP boo gisee muy démissionné loolu la li mu soxla pour liggéey AFP mooy ci biir Benno AFP mooy woon ci biir Benno looloo jamono yooyu laa la wax ba muy nekk ministre ak yooyu mu ngi woon AFP nekk numéro 2 Moustapha Niass. waaw est-ce que yaa ngi dégg léegi nag bu waree liggéey gars yi duñ ko jox li mu war a liggéeyee ndax dañuy jàpp ne xam nga Macky moom da lay jàppee 50% même boo ñëwee ci moom sax du la jàppee 100% yaa ngi ci moom da lay xoolee bëtu opposant nga ba léegi. moo tax li nga war a liggéey ak ni moyens yi nga war a liggéeyee toujours dafa am fu ñu lay tànc di la seere doo mën a dérouler. looloo indi mu démissionné bàyyi leen ak seen yëf. ah oui. voilà donc xam naa ne local yi après moom c'est parce que nangoo ton suñu question moom lan moo tax à chaque fois muy daw mairie Guédiawaye nee nga ma nekk na conseil régional bu Dakar est-ce que loolu. waaw bu Dakar waaw donc est-ce que tamit nekkul woon mu liggéeyal fu mu yeewoo c'est parce que Malick Gakou moo ngi dëkk ci xolu Guédiawaye après stade bi rek juste fa la dëkk ñu gis sax bi ki nga xam ne tey Ahmed Aïdara taxawoon na fépp mu ne Malick Gakou da koy contrer da koy contrer c'est-à-dire que da doon taxaw sax si buntu këram gis nañ ay wax yu ñu doon waxante foofu seen biir yow kon jotoo la bonne information non si c'est parce que tamit Sénégal ma wax la leen déglu rek ma wax la bu nekkee cadre Malick Gakou ak Ahmed Aïdara
Ahmed Aïdara moo ne fii Gakou c'est son grand frère te loolu am. mais après lan déglu ma wax la waa déglu jégalu bi alors. waaw déglu ma wax la kenn jégaluwul kenn deful dara ñoom ñaar dara xewul. mais biñ demee ba war a toll ci affaire locale yi moom moo ñëw wax ak grand frère am ndax Ahmed ku ne xam ne 7 ans mu ngi nii di campagne pour nekk maire Guédiawaye te Malick Gakou xam ne moom romb na ay maire romb na ministre Malick Gakou ci président la ñuy wax fi ñu toll nii foofu lañ toll ñun suñu niveau. loolu la toll mais ragal naa jàkkaarloog Aliou Sall. non déglu ma wax la Aline ki Gakou ngemb mais moo ko duma yu metti muy Ahmed Aïdara ah bien sûr non attends déedéet defal ndànk Ahmed Aïdara ci local yi Ahmed Aïdara ci local yi tous les moyens yi mu yor oto yeeg xaalis beeg tout Gakou ko joxe ba ci législative yii Gakou 12 millions la ko jox bi mu demee France ñëwaat pour mu campagne jox ko ay oto bàyyi ko këram googu ngay wax bi nekk Guédiawaye ci stade bi bàyyi ko foofu pour Yewwi def foofu siège am pour législative bi ba pare Gakou c'est le coordonnateur du département de Guédiawaye bu Yewwi Askan Wi noonu la demee. moo bàyyi tey ki nga xam ne tey Malick Gakou mooy këram mu def ko siège. voilà. jox ko 12 millions teg ci pour jàppale ko ci campagne bi ndax rakkam la poulain la. voilà donc. te soosaat lay nekk. fi ñu jaarale woon Aline la ñuy jaale keneen ki. voilà Néné Fatoumata Tall. waaw donc ñu gis aussi tamit tey coalition Yewwi ak intercoalition Yewwi ak wàllu. ñu gis ne tey su fekkee yéen Yewwi sax la yéen wàllu fekk. ñu gis ne leader yu bëri tey dañ doon décrier tey gi nga xam ne mooy Abdoulaye Wade bi ñu jógee foofu noonu ñu koy wax lu nekk ngeen xëy rek xam naa yéen tamit comme ni ñu ko jotee da ngeen yeew rek dégg coalition entre. non ñun coalition boobu lu ñu bëggoon la c'est-à-dire le problème bi mooy formule ban lañ koy gérer moo nekkoon problème bi. formule ban bi lañ koy gérer mais finalement formule bi ñu mujj génnee c'est le meilleur booboo gën intercoalition bi ku nekk fa nga gagné sa liste la ñuy demee damay permettre sax ma rebondir ci loolu ñëw ci par exemple Tivaouane Peulh suñu département de Rufisque bi ñu intéressé fii Yewwi ak Wallu ñoo bokk liste boo jëlee département bi 4 sièges la ñu am ñaari titulaire ñaari suppléant boo jëlee titulaire bi waa Yewwi la mooy le maire actuel maire ville bu Rufisque Omar Cissé mooy candidat Yewwi Askan Wi fii ci département wu Rufisque boo jëlee ku jigéen ki moom lañ jox waa Wallu noonu lañ ko doxalee kon léegi fii Tivaouane Peulh bu nekkee yow da nga nekk waa PDS te nga bëgg yow seen candidat boobu jigéen boobu nekk député booy voté liste Yewwi ngay jël doo jël liste Wallu bi ndax jour vote bi liste Wallu day nekk foofu pour nit ñi bañ koo fàtte Tivaouane Peulh képp ku fi voté nga bëgg a votel Ablaye Wade wala nga bëgg a votel waa Yewwi liste Yewwi ngay jël même boo nekkee PDS responsable PDS wala militant PDS liste Yewwi ngay jël comme noonu boo demee Pikine liste Wallu la ñuy voté foofu loo bëgg waa Yewwi tamit liste da ngay bàyyi foofu liste Yewwi bi nga jël liste Wallu bi moom ngay voté à Pikine boo demee Guédiawaye même chose liste Yewwi moom la ñuy voté boo nekkee PDS wala nga nekk Wallu booy voté liste Yewwi ngay jël moom ngay voté. amalgame bu muy andi c'est parce que tamit entre Yewwi comme ni nga ko expliqué am na ñoo xam ne sax difficilement. non gars yi ñu ngi comprendre système bi ndax xam nañ ne bon Yewwi ak Wallu ñoo ànd loolu xam nañ loolu léegi te message bi jàll na nit ñu comprendre nañ ko waaw Tivaouane Peulh moom Yewwi la ñuy voté pour intercoalition bi voilà ku bëgg a votel Wade bulletin Yewwi ngay jël dugal ci urne bi ku bëgg a votel waa Yewwi bulletin Yewwi ngay jël dugal ci urne yi. yéen ci biir coalition boobu. waaw loolu du ñàkk ci ànd ndax place yi bëriwul loolu amul problème ndax bu ñu àndee mu nekk ñaari chaise ñun ñu ñëw nekk 10 personnes mais nan la ñuy def
il faut am ñaar ñu toog yeneen biti dem jonkan ne mënta ñàkk loolu rek moo indi problème yi mais ñun grand parti kat ñun loolu yëngaluñu ndax ba léegi déggoo leen ñu ci def nañ investiture yi député yi ba pare déggoo ci grand parti wax ci waw na wala tooy na ndax ñun Yewwi bi esprit la contrat bi mooy nañ ànd ci local yi après ñu ànd ci législative yi bu législative yi jeexee après nag présidentielle bi ku nekk demal sa bopp ku jël deuxième ñëpp tasewaat jàppale la ñun ci pàcc boobu lañ nekk li ci des bareetul campagne bi bu jeexee rek man foo ma gis man grand parti laay liggéeyal ci grand parti laay wax bu campagne bi jeexee nag laa la wax bañ voté ba pare voilà. sànq xam naa ne da nga kii question. génn waaw loolu lépp li nga wax loolu potum biir la est-ce que yaa ngi comprendre loolu potum biir la mais problème bi mooy Gakou ba léegi waxul ne génn na ba léegi waxul ne day wàcc récemment rek lañ def réunion bureau politique mais Gakou li mu wax mooy coalition bi ñu ngi ci dañ ci bokk ñu soxla ñu ci ñu ngi ci ba fu mu war a yem ñu yem foofu te fi muy yem nag mooy après législative yi léegi loolu la ñuy xaar bu législative yi jeexee bu ko defee nag ñu kii léegi nag pour wax rek képp koo xam ne nii votel nga Benno Bokk Yaakaar mooy yaa ngi d'accord ci 3e mandat loolooy benn képp ku votel tamit Benno Bokk Yaakaar mooy d'accord nga ci góor jigéen ñi am fi doole fii ci suñu réew mi muy Sénégal loolu mooy li ci am solo. mais lan moo tax ngeen bëgg a tenir discours yooyu noonu ak population bi yéen xam ngeen tey position gouvernement bi ak ñi nga xam ne 3e mandat ngeen bëgg avancer bëgg lëndëmal xelu askan wi est-ce que tamit loolu jar na ko ci ay élection kese. non président APR ci boppam moom moo lëndëmal moom moo njëkk a lëndëmal xelu nit ñi ndax moom bu neengee dafa toog mu ne ci parteem bu fi kenn waxu 3e mandat nit ñi defe ne foofu lay yem ci parteem nga ne mënta am 3e mandat mu dàq la. mais est-ce que amul ay raison aussi attends rek ci parteem nga ne mën na am 3e mandat ñu jox la ay tàngal ay bonbon loolu gis nañ ko fii n'est-ce pas. mu génnaat fii ñu laaj ko mu ne nii oui nii non ñun ñëpp a ngi fekkee loolu. bi mujj mooy président africain yi dañoo tese bi ñu tesee ñu ne nañ def ay clause ku nekk ci sa constitution bu nekkee am na ci baax na bu nekkee amu ci nag nga yokk ko ci ne 3e mandat. mais constitution bi am na ci. waaw attends waaw dama ne dañ ne bii pas dañ koy bind. mais constitution bi c'est écrit noir sur blanc nul ne peut faire plus de 2 mandats. Sénégal dama ne au niveau kii laa la wax. CEDEAO waaw état africain yi dañ ne ñoom loolu dañ koy bind foofu ne dañ ko d'accord atuñ ci n'est-ce pas. mais Macky dafa bañ. mais est-ce que jar na am na 3 pays yoo xam ne nanguwuñ signé loolu te Sénégal ci la bokk. mais est-ce que jar na muy dem ba CEDEAO pour ñu koy dicter ban constitution la ñu war a am suñu amee. souveraineté aussi tamit non defal ndànk boo gisee ñuy wax loolu c'est important ndax fii dëkk bu fi tàkk rek 3e mandat moo ko fi taal wala un mandat de trop moo ko fi taal. moo tax ñu ne woon nañ ko bind ci CEDEAO bi nga xam ne président yépp fa lañ bokk ñu ne kat léegi 3e mandat dañ koy tere fii ci Afrique. ku nekk bàyyi ci xel ñu bind ko noir sur blanc xam nga binduñu ko ci CEDEAO bi ak yooyu. constitution yi am na yu ko am na yu ko amul. n'est-ce pas. mais fii mu ngi fi am gars yi lëndëmal nañ ko. ndax boo waxee ñu naan la ay nii naa dugg na fii ku nekk interprété ko nu mu ko neexee. te constitution bi li mu wax dafa leer. nul ne peut faire plus de 2 mandats consécutifs. loolu leer na c'est du français. nañ jaru sax ngay nekk. voilà kon nag lu gën a gaaw nga xam ci dara lu gën a gaaw Macky ne te wax na ko lu dul jeex. ñu ngi ak ay audiom yu mu ne moom tëj na affaire bi. bii mooy 2e. est-ce que nekkul tamit jaru ngeen tey taxuloo ngeen nekk de bonne foi ngeen jàpp ne voilà nañ ko ci ay kàddoom nañ ko ci wóoloo. gis nga politique amul bonne foi amul yaakaar naa amul maye amul lii. politique xool da ngay foqati téye politique noonu lay doxee. amul lu ñuy maye amul cadeau. gis nga bu ñu ko votelee nii ba mu gagné am majorité day tax mu am fit pour poser wu pour 3e mandat. loolu la ñuy bañ. te assemblée bi ni muy doxee ñun dañu bëgg waa Yewwi Askan Wi bu ñu ñëwee ñu changer ko
ndax assemblée nationale mënoo yow ngay contrôler état beeg ni muy doxee gi yëpp te yow sa yëf dara lëndëm dara leeru ci lépp lëndëm ci assemblée nationale. mais est-ce que leeral ngeen ci boppu askan wi tamit Sénégal régime présidentiel la nekk régime parlementaire tey xam nga da ngay dégg sax ñu naan tey su ñu demee assemblée nationale soo amee majorité da ngeen di exiger président premier ministre te xam ngeen ne loolu mënul nekk. non bu ñu demee assemblée par exemple ñu am majorité moom mooy xam ne premier ministre bi opposition bi lay jógee loolu moom moo koy xam te moom moo koy defal boppam. ndax sinon mais du obligation aussi. non déedéet du obligation mais moom mooy xam ne bu ko deful coow day gën a bëri ndax lu mu indi mën nañ ci bañ d'accord wala ñu def wax ci lu ñu. mais est-ce que tamit position boobu noonu war ngeen ko am aussi tamit su nekkee loo xam dafa baax pour population bi est-ce que jànn lu mu andi ngeen. non bu nekkee lu baax dañ ciy d'accord mais dañ ne la moom pour mu nekk ci jàmm comme amul majorité ci assemblée nationale te moom dafay indi ay proposition de loi. li gën mooy mu seet ci opposition bi fal fa premier ministre ñu ànd liggéey ndax moom li ko fi dese bëriwul dafa jarul sax coow moom campagne bi yooyu waru cee nekk ndax moom 18 mois moo ko fi dese. incha allah ci kàttanu yàlla. kooku looy coow. 18 mois moom li ko waroon heure bii mooy seet Benno Bokk Yaakaar kan mooy nekk seen candidat en 2024 moom ci defe naa ku koy conseiller ci loolu la koy conseiller mu commencé ci liggéey pour ni kooku nit ñi mën koo xam looluy dëgg. ci projet de loi mbiru homosexualité tey yéen da ngeen di nangul président Macky Sall fépp fu mu dem biñ suñ ko laajee question moom xam nga position Sénégal bu mu fi am est-ce que nangul ngeen ko moo gën ngeen di ñëw naan ay suñ leen vote kiiwee dañuy ñëwaat di teg mbirum. bu ñu ko laajee moom du wax position Sénégal lay wax mais du wax position boppam du wax position état bi. mais position Sénégal position Sénégal moo c'est parce que Sénégal ñemewu leen waxal loo xam ne lu dul d'accorduñ ci. ñemewu loolu mais li mu wax mooy li mu wax dafa leer de dane ñoom amuñu problème ak état loolu lay wax dana ne ñoom homosexuels yi amuñu problème ak état bi ndax kenn criminalisé wu ko. mais nag ak population bi lañ amal problème ndax kuñ ci gis nga koy def dinañ la dóor ba nga dee loolu la wax mais bu nekkee ci côté état côté loi yi amuñoo ñun problème ñu nag loolu la ñuy xeex dañuy ñëw bu ñu defee ñëwee. mais criminaliser affaire bi nga xam ne léegi crime lay nekk bu ñu la ci jàppee dañ lay tëj. mais ndax boo leen jàppee léegi da ngay gars yi dañuy yoxosu ndax génnaat. acte contre nature aussi tamit soo gisee délit la te gars yi tamit léegi duñ ko bàyyi mu jàll. loolu dañ koy nangu c'est parce que moom taxaw na mu ne tant que su ma nekkee njiitum Sénégal loolu du fi am. non ñun soxlawuñu loolu ndax moom day dem lijjantiwuñu loolu problème bi mooy acte contre nature rek doyul. dañ koy wax mu leer. nekk lii dañ ko criminaliser léegi ci Sénégal. de façon très claire. bu defee ñun ñu am jàmm. mais tant que maa ngi fi nekk kon loolu mooy moom bu fi nekkul affaire yi mën na fee am. peut-être mu réeré ci yéen aussi. voilà donc ñu ñëw au niveau local tey xam naa ne sax bi ma nee niveau local ci élection yi nii xam naa ne bi ma ko waxee est-ce que amoo sax tiitaange. nga gis tey ci 11 candidats yi nga xam ne dañoo demoon tey élection municipale yi nga xam ne amoon na fi. ñu waajal législative nga gis presque 9 candidats yëpp dem rejoindre camp wu Benno Bokk Yaakaar est-ce que nekkul actuellement perdre ngeen. ci biir commune mooy ñan par exemple. mooy ñi nga xam ne bëri nañ tey mën nañ ci citer ay Mouhamed Faye dellu na Benno Bokk Yaakaar Ibrahima Sissoko dellu na. pour citer ko ñooñu citer El Hadj Cissé dellu na donc tey est-ce que tey posé wu leen woon problème ñu dem rejoindre camp wu Benno bi nga xam ne monsieur le maire moo ko jiite fii nii au niveau de la commune. loolu daal man ni ma ko jàppee loolu ça ne veut rien dire bu nekkee population bi xam nañ li ñu bëgg ñoom. mais jàpp am nañ masse électorale wax la bu nekkee population bi ñoom gis nañ ñoom seen nekkin fii ci Tivaouane Peulh ku nekk yow bu ñu paree fii yow da ngay ñibbi man damay ñibbi li fi nekk mu baax xam nga ko man xam naa ko kon bu ñu naxante additionné ay nit terewul yow li ngay dund mu changé terewul man li may dund man mi may wax ak yow nii may wax ak yow nii man fii laa dëkk biir Tivaouane Peulh quartier jannatu fii soriwul fii mu ngi fii rek fi tëli bi xonq yem mais pompe courant laa yor sama kër ndox amu fa pompe courant bërki démb la lakk démb laa jënd bu bees tàq ndax sinon kër gi du alimenté wu courant il ose taxaw fii di wax di associé kooku association de malfaiteurs la et de truands. non ñi ngay wax noonu. bu nekkee tamit bu leen. ma wax la. ki jël deuxième. Mohamed Faye ci mairie ba la nekkoon
mais yaa leen accusé à tort aussi tamit waaw dama ne aussi dama ne niñ def ba mën a jël deuxième wala jël troisième ba ci ñun xam nañ ko ñun fii lañ nekk ci dëkk bi ñun nii la ñuy def ñoom tamit noonu la ñuy def déedéet si suuf bu susantee dañ koo jal déglu ma fii rek ma wax la ay salaire la ñu yoroon ku ne xam ne salaire lu mu mën ak lu mu mënul salaire laa wax de am na loo xam ne ni boo ko defee nekkatul salaire mais est-ce que lan moo tax nga bëgg leen yemale seen salaire kese. waaw mais boo nekkee di liggéey ci administration. boo yemul sa salaire kese ci loo yem. monsieur Sow bul accuser à tort aussi tamit. bul accuser non da nga nekk di accuser aussi nañ yem ci cadre politique rek. non accuser wu ma leen mais dama ne sotti ceeg def ci la ñi ngay wax ñooñu ay éléments APR lañ dañ amul woon lu ñu bëgg moo tax ñu ber seen daara. après ñëwaat nañ et alors. ak masse électorale bi ñu. amul benn masse électorale nit ñi lañ doon jox xaalis bi nit ñi xam nañ fu mu jóge monsieur le maire jëlaat commune bi Mouhamed Faye nekkoon deuxième ak masse électorale ak position bu mu amoon donc ça veut dire que yéen est-ce que nekkul daal sa waay y a pas de masse fii ñun xam nañ affaire yëpp nu mu demee dañ dul wax nag mais lépp ngeen di def kon ndax ñun dañoo fekk lépp gis nga ñi ngay wax nii ñu ñoo leen njëkk ci politique bi mais Sissoko doone ko woon bokkoon na ci gouvernement. waaye Cissé barki démb la fi dëkk laa la wax. Sissoko bokkul Cissé damay la. Sissoko je veux dire. Cissé yow li ngay wax dafa tuuti sax dama ne Sissoko defagu fi sax 1 an xaw ma 2 ans barki démb la fi ñëw. mais nangul ko kon ne aussi tamit am na ay nit ñi nga xam ne tey ñoo ngi si ginnaawam. kat moo nekk ci ginnaawam. ñi ko voté. moom ñaari conseil la am kat moo nekk ci ginnaawam. mais ñaari xaw ma ñetti conseil. mais am na ñoo xam ne amuñu conseil. mais mooy ñan fii ñu dem ñëpp am nañu benn conseil. gën ngaa tuuti benn moom moo am ñaar ñëpp. waaw mais aussi tamit da nga koy nangul. waaw ak li mu doon wax ne moom lay pesé yooyu pesé wuñu dara lu leer laa la wax ñun ñëpp xamal na te nañ fii ci dëkk bi ñii bi ñuy politique ñun boobu Papis nekku fii booy yi ñu ngi doon jàng ñoom booy fay ak ñoom booy lum yi ñu ngi doon jàng man APR laa njëkkoon nekk man foofu laa nekkee conseiller municipal maa ak Boubacar Ka mi ñoo doon ànd maa nekkoon numéro 2 Boubacar Ka yaa ngi dégg Modou Ba fii bi ma ne put fii moom laa njëkk di àndal ci politique man goro bàcc kaa laa bàcc moo tax ma ñëw fii Tivaouane Peulh jënd fi kër rakam mooy sama jabar kon man xam naa fii yàgg naa fi ñëw mais dama ne dañu yàgg fii ci chaîne bi di politique ak ñoom Pape Diop ak ñu dul jeex anciens yi ñii barki démb lañ fi ñëw ci dëkk bi xamuñu leen. mais dëkk bi xamuñu leen ñam position yu am ci local aussi tamit. waaw mais position bi ñun demuñu c'est normal. mais aussi tamit à chaque fois yéen da ngeen absenté rek mais bu leen jàpp ne seen absence moo andi lii. bii lañ absenté te faute waa Benno Bokk Yaakaar la seen faute la. ok. voilà. ci loolu yéen ñu gis aussi tamit seen discours mooy sànq sax li ngay wax c'est parce que yéen a ngi accusé à tort à chaque fois noor rek ngeen di waxee lan moo andi violence ci verbale bi ngeen di demee. violence verbale bi xam nga lu ko indi. lan moo andi seen violence verbale boobu noonu monsieur Sow. parce que le président de l'APR moo njëkk a violent. mais violence moom ci yéen la fekk baax. waaw déglu ma wax la rek moom moo ko njëkkee kon nag comme moom la ñuy def rek ñun lu tax. moom projet am ak liggéeyam lépp mooy seet nu muy éliminer ay nit ak élection bu mënti doon ci loolu lay dox kon moom moo njëkk a def violence ci biir dëkk bi kon ku def violence rek moom ngay jàppale. mais yéen seen violence dafa ëppi loxo léegi kenn ñemeetul wax ku wax ngeen wax ko lu leen neex yaa ngi fi accuser ay nit ay ñi nga xam ne tey ay malfaiteurs lañ. waaw mais bu nekkee dañoo associé wu pour ëllëg dara. mais est-ce que nekkul seen association boobu noonu pour dara li nga soxla nga bëgg leen traiter de malfaiteur aussi monsieur Sow ñoom li ñu soxla ñoom déjà sax ñoom nekkuñu candidat yi ñoom ñuy wax ñooñu. mais yow nekkoo candidat bi Ngagne Diop la. mais yow nekkoo candidat. waaw mais ñun Yewwi la ñuy supporté. waaw mais ñoom tamit Benno lañu supporté. waaw d'accord. voilà mais terewul tamit ñoom li leen war fii dañ koo deful bay jéem a yóotu leneen di ci wax loolooy wax ji en passant nag ñu fàttali leen conseil municipal bi passé. yàlla def na conseil municipal bi rek laa wax de. bàyyi nañ fi garage voté nañ ko garage fii pour Tivaouane Peulh bàyyi nañ fi fu war lycée war a nekk moo fi chinois yi nekk ci gannaawam. dañuy bañ nag gars yi doxe ci gannaaw njoolu ko mu leer. bàyyi nañ fi loolu yaakaar naa ne keroog bi ñu fi. dafa war a am suivi ba ñu génnee ndax ba ñu ñun bi mandat bi di jeex dañ ne nañ génnee site bi. dem fa ànd ak conseil municipal bi ñu identifier ko ba mu leer
yaakaar naa ne dem nañ fi identifier nañ ko ba mu leer. non fële laa fële ci kii bi ci fi lycée bi war a nekk fi lycée war a limité ko loolu mun nekkagul. impasse bi kese moo des pour. nekkagul boo demee ci garage bi def nañ fa benn clôture bu ndaw. fa la ñeem. mais daal am na ay biens yoo xam ne nii conseil municipal bi passé. acté na ko ba ñu délibéré ko ba mu féete boor. te duñ leen bàyyee noonu dinañ ko suivre de loin ou de près ba yotaa bañ cee jóge ndax xam nañ leen. ok donc voilà monsieur Sow li ñuy wax rek à chaque fois tey ci violence bi ngeen di wax tey leader ki nga xam ne tey moo doon nekk seen tête de liste nationale mu nekk Ousmane Sonko ñu gis ko démb. mu génn tenir ay propos yi nga xam ne ci opposition bi mu ne Sénégal benn opposition moo fi am muy waa Yewwi ak waa Wallu ñeneen ñëpp ci camp wu président lañ jógee est-ce que nekkul loolu du manque de respect par rapport ak ñeneen ñi nga xam ne tey opposition bi fi nekk ku ci mel ne AAR ku ci mel ne les serviteurs. ak waa Union citoyenne buntu bi ñu bëri est-ce que loolu nekkul manque de respect ci nga xam ne kàddu Ousmane Sonko yi est-ce que loolu yow nekkoo sax di ko condamné. waaw mais loolu boo gisee peut-être Sonko waxee noonu dafa am ñoo coalition yoo xam ne ñooy doxee doxin boobu est-ce que comprendre nga. comme ban nii la ñuy def seen dara leerul ndax bu nekkee yow da nga créer sa coalition même pas un mois nga am parrainage. am leneen ak leneen ñëw na cëpp taxaw pour ñu taxer la de quelque chose day xaw a yomb. mais gis nañ ci tey ñeneen coalition nekk fi ku mel ni Bougane gëm sa bopp am ay maire am ay élus yu dul jeex nga ne koy mënoo bokk c'est pas du sérieux. mais Bougane c'est pas la première fois aussi. waaw mooy li ma la wax mooy singali bi loolu mooy violence bi jiitu bi ñun def nañ ñu ko ci présidentielle yi la passé ñu ñëw ñu téye ñu ay affaire parrainage. ba pare liste bi yi passé nii élection législative yi nii ñun dañoo jommi kon ñun bu demee woon nii kay waa sous-préfecture ñoom bu ñu xamoon loolu te ñun def nañ ay recours de ñoom kon lu tax bàyyiwuñu woon suñu liste majoritaire bi ndax boobu amul woon problème mu jàll ñu bloqué liste suppléant bi ndax liste suppléant bi moo amoon quelque manquant lu tax defuñu noonu mais bi mu leen arrangé def nañ ko xaaj nañ liste yi. non élection yi moom bu kenn wax c'est parce que muy seen camp muy camp wu Benno muy beneen camp pëcc xoola c'est parce que tamit dañoo def lu leen neex. tey suñu teewoon liste pour liste seen liste Dakar su doon dañoo appliqué li ñu appliqué au niveau national seen liste Dakar du jàll mooy waa Yewwi. bi Barthélémy Dias jiite. élection kii bi c'est parce que amoon na ñu jox leen ko ngeen def rectification waa Benno seen liste waru woon dem waruñu sax bokk élection. waaw Yewwi waru woon bokk élection au niveau national. bokkuñu cas ñoom ñëpp seen liste yëpp la ñu war a rejeté. ndax ñun dañu nekkoon dans les délais xam nga ñun changé nañ benn yoon niveau national changé nañ benn yoon n'est-ce pas kon ñun ak ñoom bokkuñu cas ñun changé nañ benn yoon liste nationale bi changé nañ ko benn yoon mais biñ ko changé deuxième fois bi dafa fekk koo xam ne nii dafa nekk ci liste suppléant bi mu ñu indi ñu defaat ko ci liste majoritaire. non ci ngeen dëkk. waaw déglu ma wax la rek looloo indi problème bi mais boobu ba tey amoon nañ temps pour changer kooku wala pour éliminer candidat boobu seul mais amuñu woon droit di éliminer liste bi complètement. non liste yëpp la ñu waroon éliminer. comme seen liste ak comme liste Benno suñu demee ba c'est la première fois dans l'histoire élection Sénégal nga gis liste suppléant dem bàyyi titulaire liste titulaire dem bàyyi suppléant. loolu lépp waa Benno ñoo ko fi indi dans l'histoire dinañ retenir loolu. te dina nekk tamit ay jeunesse présidence yoo xam ne nii. élection yi di ñëw nit ñi. mais en toute honnêteté tey soo leen jàppee ne yéen tey da ngeen honnête da ngeen waroon taxaw ngeen ne lii mënul nekk est-ce que du ñu kii su fekkee yéen seen bopp ay patriotes ngeen di wooye seen bopp. non dama ne. Macky mënoo koo dem élection. loo mënti wax cette phase yi ñoo leen jàllale. loo ci mën. foofu ñoom seen décision amul recours. foofu la yem lu ñu wax loolooy am. léegi loo ci mën. moo tax troisième mandat bi duñ ko bàyyi seeni loxo loolooy wax ji Macky dafa aye dafa fégal na dem keneen aye loolooy dëgg. léegi ci violence verbale yi ma doon wax sànq ak opposition bi tey Ousmane Sonko su taxee ne ñe amul opposition bu fi nekk à part Yewwi ak Wallu tey moo fi taxoon mu ne tey waa Wallu moo fi taxoon mu ne président yi nga xam ne jaar nañ fi yëpp dañ leen war a fusiller mu ñëw ànd ak Wallu tey est-ce que nekkul tey contradiction bu metti ngeen nekk di def seen biir sax. non loolu xam nga tamit coalition yi léegi ay coalition d'action moo xew moo nekk à la mode fi ñu toll nii kenn rek mënta dem ak moom kese il faut des coalitions pour gagner ay élections. est-ce que comprendre nga bu la nee waa Yewwi ñoo fi nekk parce que tamit loolu mooy réalité bi tamit nañu waxante dëgg Yewwi du moroomu ñeneen ñi
mais lan moo tax ma bëgg lu wax na ñoom ñëpp Macky Sall la ñu àndal le président. non am na ñu ci ànd ak. non Macky ñu ñuy jox ñu ànd ak Macky ñëpp la wax. mais bu ko waxee am na fu mu ko teg. mais fan la ko teg. moom am na ay sources am. mais bu ko waxee am na fu mu ko teg. te bu ñu demee ba bu affaire yi leer bu ñu demee ba ca kanam la nit ñi di comprendre. mais ñoom tey opposition boobu su génnoon tey kenn si opposition su génnoon mu ne yéen. Macky ngeen di àndal est-ce que dina leen neex. non loolu mënoo koo wax mënoo xool Yewwi nga naan Macky la àndal. mais aussi tamit na est-ce que jarul mais am na ñoo xam ne pour wax leen Macky lañu àndal dafa yomb moo tax ñu leen koy wax. comme ndax ñoom seen i doxalin da koy dugg quoi comme kan. non moom ñi mu wax. moom non ñëpp la wax ñëpp la cité. waaw kon ñi mu wax daal en tout cas ndax man mënuma wax kii parti bi wala coalition bi wala coalition bi wala coalition bi mais am na nag ñenn ñoo xam ne nag moom seen i doxalin moom wax dëgg yàlla moom ça reste à désirer. ñu gis ne Thierno Bocoum mu tontu ko aussi tamit ci biir fi nga xam ne tey mooy ci page am Facebook. mu cité propos yi nga xam ne Ousmane Sonko moom la waxoon Madiambal Diagne mu ne ko Sonko il ment et il sait qu'il ment. waaw yooyu yëpp daal xam nga yooyu comme ni ma la wax ay Thierno Bocoum ak yooyu ñooñu duñu seen morom dañu waxante dëgg duñu seen morom ñooñu ñun ñoo war a xam ñoom. mais ay Thierno Bocoum lu mu représenté Pape Sow doo ko tekkaleeg sa bopp ak Thierno Bocoum sérieusement mais sérieusement fi mu nekk Thierno Bocoum fi mu nekkoon mais Idi moo ko fa def du leneen du loolu ah même Macky li mu doon mais Wade moo ko def mais loolu kese la. mais tey di nga doon Malick Gakou moo la ko def. waaw loolu tamit d'accord naa ci. mais loolu amul différence. mais bu ko xeeral aussi ñun mën nañ nekk député comme moom mën nañ def li muy def comme il le faut. kon problème bi mooy day wax ak maasam. mais Sonko mooy maasam moom lay waxal. gis nga leader yu Yewwi yi duñu moroomu ñenn ñi duñ benn. duñu moroomu de docteur Abdourahmane Diouf loolu nga bëgg a wax. bon duñu moroomu Juge Dème. Diouf loolu nga bëgg a wax la Diouf. duñu moroomu Thierno Bocoum. Abdourahmane Diouf ci Idi la nekkoon. ñun bokkoon nañ coalition Idi 2019 ñoo àndoon permanence am bi nekk Tëngéej. foofoo nekkoon suñu QG foofu lañ doon tasee. mu am courage bi. mu bàyyi def partem effet yaa ngi dégg am na ci droit mais nag au moins jaaroon nañ suñuy loxo ñu bokkoon benn affaire. te dafa toppoon suñu gannaaw. nga gis si taxawaay bu mat sëkk ak fula bu mat sëkk bu mu am aussi. mu toppoon suñu gannaaw mais loolu mooy génti ne ba léegi day topp suñu gannaaw looluy dëgg. nan la toppee woon seen gannaaw. réew mi la nekkoon. réew mi moo jiite woon coalition bi ngeen doon dem en 2019 élection présidentielle Malick Gakou moo toppoon ci ginnaaw. non Malick Gakou moo yoroon lépp luy dox. waaw mais parti moo nekkoon ci ginnaaw. c'est parce que Idi moo nekkoon candidat ñu def ci suñuy moyen nag joxe suñuy oto yu dul jeex joxe xaalis bu dul jeex. suñu ñëwee foofu Malick Gakou moo nekkoon ci ginnaaw comme ni mu nekkee ci ginnaaw ci Ousmane Sonko moom à chaque fois dañ koy jox coordination naxee ko mu nekkaat ci ginnaaw. non Malick Gakou comme ni ma la ko waxee ñun bi ñuy def suñu ay sorties Covid bi moo tax ñu arrêté ko ñu ngi woon di dugg ci dëkk bi di defal suñu parti di joxe ay dons di def lépp lu ñuy def Covid bi nag moo tax ñu arrêté bi Covid bi jeexee ñu ñëw ci affaire élection nag mënoo dem yow kese il faut nga dem coalition looloo tax ñu dem Yewwi. mais est-ce que jotul aussi tamit yéen seen biir yéen ñi nga xam ne da ngeen nekk di liggéey ak en personne Ousmane Sonko ngeen ne ko na xool lu muy wax ñeneen ñi c'est parce que moomul Sénégal aussi tamit. xam nga tamit moom lu muy wax moom la engagé. donc yéen mënoo ko ne del waxee lii dooy waxee laa mënul nekk moom xam na li muy wax bu baax lu mu ci wax xam na fu mu ko teg xam na lu tax mu wax ko te magum jëmm la amuñu lu ñu koy wax. donc ku nekk da nga am sa indépendance pour ci li nga war a wax man li may war a wax man Gakou du ma ko wax. donc da ngay jox dëgg nit ñi nga xam ne tey dañ ne sans Ousmane Sonko donc Yewwi amul. non composante la ci Ousmane Sonko ndax buñ nee Yewwi. moom moo tax buñ nee Yewwi déedéet moom rek taxul. bu ñëwee Yewwi mais ni nga waxee sànq noonu la ñu wax. c'est parce que moom am na liberté tenir propos yu ko neex. Gakou tamit am na liberté wax di mu xalaat. mais keneen Khalifa am na. xam nga ne discours bi Ousmane Sonko di tenir su ko Gakou tenir woon tey Ousmane Sonko dina ko wax boppam. waaw xëy na nit ñi bokkuñu nit ñi dañoo bokkul. moom kese moo am droit wax lu ko neex. déedéet nit ñi dañoo bokkul ku nekk ak ni ngay doxalee am na ci yoo xam ne doo ci dégg doo ci gis président Gakou est-ce que comprendre nga ku nekk ak ni ngay doxalee. mais nag mënoo nit ñëw ci nit naan ko waxeel nii waxeel na leen mel ni sa doom mënul nekk. mais personnellement est-ce que doxalinam ak waxinam neex na la personnellement loo xam ne c'est personnel yow Pape Sow. non xam nga tamit ñoo ànd am na ci yoo xam ne nii mënuma ci dugg
non personnellement quoi man xam naa sa sincérité monsieur Pape Sow te xam naa ne yow sooy wax. non des fois dëgg rek moo lay tax a ñor. wax des fois mën nga glisser wax quelque chose de trop loolu mën na nekk mais tamit dañuy xam ne rek ci affaire politique la. lépp politique la. est-ce que comprendre nga. mën nga glisser nii nga wax dara mu ëpp comme ni mu waxee ci affaire joolaay kii Casamance. nga koy ñaawlu. waaw xam nga loolu moom rafetlu wuñ ko. mais nag loolu tarxis la rek. ndax kuy wax ku ne non tarxis c'est parce que dëggalaat na ko encore. waaw mais ba tey tarxis la rek. mais dëggalaat na ko peut-être xëy na ni mu koy waxee ak fa mu koy xalaatee peut-être ak nit ñi fi ñu koy xoolee du mën na bañ a doon benn ku nekk ni nga koy analyser. mais jarutoon wax yow d'après yow jarutoon wax. waaw jarul woon wax bon loolu jarul woon wax mais nag bon voilà c'est ça quoi politique la moom bu ko waxee am na lu tax mu waxee noonu xëy na ñun comprendre ñu mais moom xëy na am na lu tax mu waxee noonu. monsieur Pape Sow ci loolu ñu xool tey doxalin Ousmane Sonko sax yéen seen xam nga tey Malick Gakou soo waxal nag moom téléphone sax moom dina ne am na ay doxalin yu bëri yoo xam ne ànduñoo ak moom ci doxalin yooyu noonu. mu nekk nit koo xam ne peut-être sax wegul ñu bëri ñu mu nekkal seen biir yéen xam ngeen ci dara parfois day jël ay décision yoo xam ne sax yéen da ngeen di naan kii nan la def ba jël ko wala nan la def ba def nii. mu nekk loo xam ne tey cohabitation bu metti ngeen nekk di dëkk ak moom. bon wax dëgg yàlla moom bu nekkee ne da nga dem ci leader yi rek Gakou président Gakou man gisuma ku koy yeb ci leader politique ba ci Macky Sall rek laa la wax Guédiawaye la dëkk. fa la juddoo fa la yaroo du ragal biñ demee 2019 rang moom mu jiitu fa pour présidentielle pour déposer pour parrainage bi moom mu jiitu fa rang gars yi ñëw Mimi Touré ñëw nekk deuxième position ak yeneen coalition yi ñëw ñu ne leen da ngeen di dem lu ba minuit la ñuy commencer rang bi. mu dellu ñëwaat fekk gars yi def seen rang Mimi nekk P. mu ne gendarme bi jox ma feuille bi mu jox ko mu xotti feuille bi mais fii rang du fi am man maa njëkk fii maa jiitu maa premier mais foofu opposition bi dañ ko seetaan jàppale wuñ ko ba ñu gaañ ko ci bët loolu fii la ñu fekk. kon booy wax waxu fit ak gaynde Gakou moom da nga koy teg nee mais nag da ci am yoo xam ne nag doo ko ci dégg. ndax tamit moom bon voilà moom yàllaa ko bindee noonu. est-ce que jotul aussi tamit wax ak seen ki nga xam ne tey moo nekkoon seen tête de liste nationale même si que du dem élection législative yi muy Ousmane Sonko est-ce que jotul mu wax ak moom mu recadrer ko aussi. c'est parce que tamit dérive yaa ngi commencé bëri. xëy na ñu ngi wax ak moom xëy na ñu ngi wax ak moom mais xam nga duñ génne ne ñu ngi wax ak moom. ndax ay gaañ lañ Gakou Sonko ay gaañ lañ dañoo xamante avant politique. Sonko ak Gakou avant politique la lañ xamante. voilà donc yaakaar naa ne ñu ñëwaat rek au niveau local c'est parce que ñoo ngi alterner les deux niveaux. ñu ñëw au niveau local sànq bu ñuy démarrer waxtaan bi commencé nañ ko junj mooy tey leader conférence peut-être mën nañ ne conférence des leaders dañ fiy ñëw fii nii ci commune Tivaouane Peulh Niaga. xam naa ne sax yaa ngi am seen trajet fu ñu war a mën a ñëw ba xam naa léegi ñu war a mën a yegsi. tey yow soo xoolee ñoom fan lañ tey noonu di teertoo ou bien tey Ousmane Sonko su ñëwee tey ak leader yëpp noonu di liggéey ak ñoom ak foo leen ko bëgg a teg. waaw xam nga loolu dañ fee war a ñëw rek ñëw fi ndax leader yi ñu ngi def ay caravane partout ci Sénégal dem nañ région yëpp léegi nag dañu war a ñëw département de Rufisque bi ñu fi waree ñëw def nañ Bargny def Tëngéej def Sangalkam def Bambilor après dañuy ñëw tëjee Tivaouane Peulh fii la ñuy mujjee doo ko continuer dem te pareeguñ sax bu ñu jógee fii dafa am feneen fu ñu dem biir Dakar. pareeguñ kon day rafet ñu jaar fii ndax fii tamit am nañ fi ay soppe Gakou am na fi ay soppe Sonko am na fi ay soppe ay PUR am nañ fi ay soppe xalifis yi ñu ngi fi ñooñu la ñu ñëw seet si ak population bi nekk Tivaouane Peulh pour won leen ne dañoo juum ci local yi ndax ki ñu fal daal jaru ko. mais ragal naa ne suñ fi ñëwee est-ce que nekkul yéen leader yi kese yéen ay génne c'est parce que tamit gisuñu benn nit boo xam ne même bu fi kenn ñëwul woon sax caravane bi même bu nekkoon ne ñëwu fi sax nit ñi dañuy voté Yewwi leer laa la wax ndax li ñun Yewwi moo gagné département bi monsieur le maire ak waxam ju rëy yëpp du siège 5 ans yëpp du siège conseil kii départemental du siège da leen a duma bañ ne waali du dem. mais tamit bu jàpp ñeneen ñi fii duma leen bañ ne gongo
benn commune lañ fi gagné mooy fii ak niñ ko gagné. bu Mbambilor bi. waaw bu Mbambilor bi mais bëriwul. bu Diamniadio. non bëriwul en tout cas li ci ëpp. non ñett yooyu lañ gagné. non lu ëpp ñun ñoo ko raafale de toute façon daal man li ma amal solo mooy moom daal du siège. waaw ci conseil départemental bi dafa taxaw de. Pape Sow ci loolu tey ñu ngeen war a ñëw tey ban communication ngeen di tenir ak population bi tey pour ñu war leen mën a jox bopp ak ban assemblée nationale yow personnellement moom ngay xaar tey soo leen jiitee assemblée bi soo fa amee majorité. waaw boo gisee ñu bëgg waxtaan ak population bi ñu bañ a juum ci vote bi comme ni ñu juumee woon ci local bi bañ a jox waa Benno Bokk Yaakaar majorité lii kese la. bokk na ci affaire troisième mandat bi loolu mënuñu ko bàyyi ndax dafa nar a indi coow ci dëkk bi mënuñu ko bàyyi deuxièmement mooy train de vie de l'État dafa diis ni ñuy dundee dafa metti boo ñëwee ci assemblée bi comme ni ma la ko waxee ñoom ñoo war a xool loi yi wala xool voté defar yooyu ba pare ñoom seen dara leerul fi ñuy njëkkee bu ñu ñëwee mooy ci affaire caisse noire bu assemblée nationale bi kooku je crois que boobu war nañ ko mën a auditer après nag ñu supprimer ko. amul benn sa raison d'être. deuxièmement boo ñëwee ci député yi ñii di fa xeex ñi nekk fa tàcc. non bul wax xeexu sax parce que Ousmane Sonko xeex na ci biir assemblée nationale bi. loolu moom su yeboo dañ koy balee ngeen jàll si leen wutal beneen. parce que dañ ko provoqué il faut mu xeex. mais xeex moom ñaar koy def fi ñu toog nii su ma la sonné woon tey. mais un leader reste un leader aussi un leader doit garder son sang-froid. mais leader tamit reste une personne. waaw mais nag garder am na foo xam ne nii non xeex moom jàll leen feneen. wut leen moom nit kese la. am na loo xam ne bu ñu la ko defee il faut que réagir noonu kese la demee ak ay député yoo xam ne nii ay jaay ay passeport lañ fa nekkee ñii di yor ay faux billets. ñun assemblée boobu moom dañ koy tege ne le. caisse noire bi lañ koy lijjanti tamit député yi am na ñoo xam ne duñ sax ñëw biñ leen installé noonu. ki lañ fay gëj. comme Ousmane Sonko seen indemnité yooyu non Ousmane day ñëw. seen indemnité yooyu dañ koy def par session. bañ koo def par mois. ku ñëw session nga am indemnité ku ñëwul doo am. affaire bi dina changer. ñu xool tamit yi nga xam ne nii buñ ko voté dina jëmale Sénégal kanam ñu voté yooyu. jindi affaire bi nga xam ne nii moom la Mimi yor au conseil bi ak bi Aïda Mbengue yor ndax boobu tamit pour caser ay clientèle politique kese la. waaw ay kii budgétivore la ay milliards la jur kii te wax dëgg yàlla soxla lañ milliards yooyu quoi pour feneen. waaw jàng bi doxul dara baaxu ci santé bi noonu nit ñaa ngi dee ci hôpitaux yi léegi garde à vue sax risque la dañ lay garde à vue nga dee. moom bu ñeboo rek léegi ñun ñuy def jàmm garde à vue rek mën nga cee dee. mais garde à vue waxuma nag nga dem prison garde à vue rek mën nga cee dee. mais aussi tamit dem prison mu rëcc la aussi tamit c'est parce que gis nañ nit koo xam ne yéen a taxaw ngeen ne rey nañ ko fekk dafa rëcc ba tey lañ ko jàppaat. kan ci tey muy Pape Mamadou Seck. dafa waaw mais loolu lépp ñoom la ñoo ko téye ñoo xoole ñoo wax ñoo def ñoo ko indiwaat ñun su ñoo nekk ci mais yéen a wax ne dañ ko rey ñu koy nëbb. mais buñ yéen a ko waxoon. mais ñun buñ ko gisul mën nañ yaakaar ñoom ñoo ko bëgg a sàkkal pexe loolu kese la. mais lan moo tax vous êtes jamais de bonne foi man loolu moom. bonne foi mënu fee nekk mënoo jàpp doomu jàmbur jaaxal askan wi quoi. non mënoo nekk jàpp doomu jàmbur mu nekk père de famille ah nga bëgg koo sànq nit ñi di la toog nga koy sànke noonu facilement mënul nekk. loolu léegi bi nga gisee image bi ñu ko jàppee est-ce que rëccu woo sax tey yenn kàddu yi ngi si yëkkati woon. ak waa Benno il faut s'attendre à tout ñun amuñu lu ñuy rëccu lu ñu wax dañ koy assumer parce que dañ jàppoon ne instant ñu koy wax noonu la demee c'est tout. donc ñooy indi ay éléments yoo xam ne nii yow yaay nga xalaate noonu. loolooy problème bi. waaw ndax ñoom ñoo dul def jàmm. voilà donc tey li nga énuméré yëpp est-ce que tamit naru ñam assemblée boo xam ne day opposé farouchement aux décisions de l'État tey loi bu ñu fa andi ngeen ne baax na baaxul nañ ko balayee ngeen mu mujjee doon coono askan wi. non man moom d'accorduma ci loolu te waa Yewwi bu ñu ñëwee ne ñoom nee nañ du ñu nekk benn opposition radicale boo xam ne ñu ñëw rek ñu tulli ko déedéet duñ def loolu. duñ def loolu même bu ñu amoon majorité bi tamit duñ ko doxalee noonu ay responsable lañ lu fa ñëw amal population bi njëriñ dañ koy voter. loolu moom amul benn problème mais lu fa ñëw nag ñu xam ne lii pour ay lekk ay xaalis la ak yu kenn xamul ak yooyu moom dañ koy sànni ne le ndax da ngay xool yow or bi ñu am laa wax de sabolo laa avion mooy taxaw ñu yeb ci ay lingots d'or mu naaw dem yoonam comme ça phosphate bi même chose
yeneen yi nga xam ne nii ay ressources la yoo xam ne nii dëkk bee ko moom ñun xamuñu ci dara. mais loolu mënul continuer te assemblée bi di ñëw day tombe ak pétrole bi production bi war a commencer ak gaz bi ak leneen kon nag du ñu bàyyi ay benn parti ay benn coalition di ko aakimoo di ko séddoo di bàyyi sénégalais yi di ndóol loolu duñ ko nangu. comme ni commune bi demee fii rek ñenn ñi ñooy siim seen cere ñeneen ñi di muñ. mënul nekk. donc yow ñu ñëw rek aussi tamit ci nga xam ne tey mooy ci réseaux sociaux yi aussi tamit mu ngeen bokk ci nga xam ne tey kenn ñemeetul wax Sénégal ku ànd ak yéen macha allah ku ànd ak yéen foo leen tourné ngeen wax ko ay pour ne pas kii wax ko ay mbaaxu maamam. waaw ba tey loolu boo ko gisee ba tey rek ci doxalinu Benno Bokk Yaakaar la. mais même opposition bi même ñi nga xam ne dañoo opposé wu. ak yéen dama ne. loolu lépp ba tey ndax tamit est-ce que ñeneen ñi tamit Benno yónni wu leen on sait jamais xamuñu dëkk bi fi ñu toll nii lépp mën na nekk ak Macky. waaw kooku moom bu la ci kenn nax mën nga jékki non mais yéen xamu leen Macky président APR ci boppam moom ngeen xamul. fi ñu toll nii daa ñam bagage yi mu neex mu ne dootul bàyyi te mënul nekk. boo amee 2 mandats loolu la constitution bi wax da ngay bàyyi. boo jëlee affaire parrainage bi CEDEAO da ko ci wax lu leer ci article 90 bu suñu constitution ne lépp lu ñu ratifié ci ay loi yu kii nationales yi wala international day tegu suñu kaw loi. te ne woon nañ ko parrainage bi dindi ko baaxul mu bañ def ko ci législative. mais yaakaar nga ne tey. parce que moo ko arrangé mu mën a wàññi ay nit. ay candidats. xam naa dañuy bañ delluwaat ci ginnaaw rek. tey après passage yu ñi nga xam ne tey mooy leader yi tey après passage yéen nan ngeen bëgg ban taxawaay ngeen nar a am ci biir commune bi ak seen yaakaar naa ni campagne électorale. waaw li si des bëreetul. waaw dama ne leader yi bu ñu fi jaaree dina am solo mais ñun ñu ngi commencé liggéey bi depuis bu yàgg di ci liggéey di jéem a convaincre nit ñi di leen wax li tax ñu war a voter Yewwi Askan Wi ñun boobu ba léegi ñu ngi ci. xaaruñu leader yi pour doog ci nekk. ñu ngi ci fii ba campagne bi di jeex ñu ngi ci fii ba ñuy voté ñu ngi ci di convaincre nit ñi pour ñu bañ a juum ci choix bi. ndax choix bi ñu def ci local yi moom dañoo juum nañ def rëccu massivement ñu voté Yewwi Askan Wi ndax mooy coalition bu baax bi. ndax ñee moom wax dëgg yàlla ay copains ak gayen ak ay kii ñoo nekk fii jël lépp en main di ko gérer nu mu leen neexee. boo jëlee suñu commission bi boo jëlee ci suñu mairie bi commune bi nii. commission yi yëpp installé wuñ ko ba léegi démonial kenn installé wu ko. c'est pas sérieux. parce que ñaari responsable ñu ngi koy xëccoo. c'est pas sérieux loolu. mais monsieur Passo man su ma la dégg bu baax c'est comme si da am problème personnel ak ki nga xam ne moom moo fi nekk maire. xam nga lu tax may am moom problème personnel ah dafa nekk koo xam ne nii lu mu la wax du ko def bu la ne woon tey. li gën a dee sax moom boo koy nëbb boo bañee moom mu gis la demal mairie ba moom boo bañee moom mu gis la. demal mairie ba. tellement dafa dul jaar xanaa liñ ko doon wax ci premier mandat bi bu reeree ba suur bëgg a reesal ay ginaaram ci lay ñëw ci commune bi ñun soxlawuñu loolu. dañu soxla koo xam ne nii comme yow comme man nga xam ne damay ñibbi jaar ni sama buntu kër am ndox ci yoon bi. ma jaar ni ñibbi sama kër xëy jaaraat ci ndox mi génn dem xëy mairie ñun maire boobu lañ soxla. waaw. mais est-ce que tamit maire bu toog kese tamit est-ce que am na njëriñ ci dëkk. maire bu toog kese est-ce que am na njëriñ. toog fan est-ce que nekkul moom tamit lu muy génn yëpp di ngeen ko dul gis yëpp dafa nekk di liggéey pour commune bi. dama ne def nañ mandat 7 ans xaw ma 6 ans ba mu jeex. chaque fois ñu voyage ñoom ñëw. mësuñu ñëw ne ci biir voyage bi en conseil par exemple ñu ne. demoon nañ voyage fàngam pour commune bi lii ak lii lañ jëlee ci voyage bi. amul. ñoom ñëpp nag képp ku ci dem voyage ñii dañuy dem pour dem Tour Eiffel reer wala ndékki ñii dem pour jënd costume ñii dem pour jënd ay dàll loolu daal lañ fi nekkee woon. mais ñun dañoo soxla loolu. mais loolu voilà mënul nekk. yaakaar naa ne monsieur Sow on a fait le tour de l'actualité yi ñu war a waxtaanee rek juste.
di la bàyyi aussi tamit ngay tàggoo ñi nga xam ne mooy say partisans ak ñi nga xam ne tey ñoo toogoon di ñu seetaan. dëgg la waaw Ibrahima li nga wax am na solo gannaaw bi ma la sante gërëm la ci invitation bi. ñoo ko bokk. maa ngi nuyu ñëpp di jiital ci nuyoo bi nag suma président El Hadji Malick Gakou ak suñu gaynde gu jigéen gi muy suñu yaay Matassi Diallo. boobu ba léegi Matassi Diallo ku ne xam na ko ci Sénégal. nekk na ministre nekk na lu ne. ba pare mu ngi nekk grand parti ba léegi di ànd ak ñun ci liggéey bi. ñu ngi koy jaajëfal bu baax di jaajëfal tamit membre bureau politique bi yëpp ñu ngi leen di jaajëfal ak suñu coordonnateurs yi jeunes ak département bi ak yëpp ak fi ma dëkk man Tivaouane Peulh ak sama délégué de quartier Fallou Ndiaye man maa ngi dëkk Jaannatu fii rek. waaw Fallou Ndiaye maa ngi koy jaare bu baax. di wax ne daal Tivaouane Peulh suñu Tivaouane Peulh la. bu nekkee nit ñëw na pour liggéey ko dinañ ànd ak moom ci loolu. même bu ñu farut ak yow. mais bu nekkee nit ki dafa ñëw nag pour dundee Tivaouane Peulh et non pour dundal Tivaouane Peulh man damay taxaw nga jàkkaarloog man ak koo mënti doon nag. te ñun ñëpp xamante nañ comme ni ma la koy waxee. am na ñoo xam ne bi ñuy ànd. dàll buy jar 5000 mënuñu koo jënd. waaw. dàll bu jar 5000 mënuñu koo jënd chemise bu jar 12000 mënuñu koo sol kon bu amee nu mu demee tey nag ñun dañ ne patt ñoom it. mais wërsëgu yàlla yaatu na aussi. wërsëgu yàlla yaatu na aussi. waaw d'accord. loolu lépp mën na nekk. yaakaar naa ne foofu moom du débat boo xam ne war nañ ci mën a avancer monsieur Sow nit day xam boppam. non pour ñu kii rek bu ñu yaakaar naa ne loolu moom yow sax da nga ñaan yàlla ñi nga doon àndal ñu yokku aussi. loolu nga doon ñaan avancer ci sa liggéey. loolu kenn bañu ko loolu la ñëpp di ñaan ci sa ñàq ngay avancer di réaliser ay affaire loolu amul problème. mais ci li booy avancer di réaliser ay affaire ci li ñëpp bokk ah non. loolu du dara. foofu laay waxee. maa ngi sant ñëpp nag di gërëm ñëpp encore une fois. merci daal ci kii bi ngeen di jël opposition bi da ciy baax ndax man maa ngi leen di sànni xeer naan waa Benno rek ngeen di invité te noonu la doon demee. xanaa peut-être xam nga changé tuuti mais démb gis nga waa Pastef noonu tey gis nga non coordination bi moo demee noonu aussi c'est parce que man jot naa ñu bëri tey balaa ñu lay wuyu day metti am na ñoo xam ne sax. ñoom laa bëggoon démarrer woo naa leen mais dañ ma ne xaaral ñu wax ak kii wax ak kële xam nga du si parfois tamit du si ñun. yow disponible bi nga am parfois ñeneen ñi dañ lay wan ne voilà. du problème mais ku disponible aussi tamit moom ngay andi. waaw loolu tamit am na. waaw ngeen gën ko bàyyi xel rek ndax tamit bon ci liggéey bi la bokk daal. yéen seen rôle mooy par exemple ngeen yemale. n'est-ce pas mu am équilibre quoi. ci waxtaan yi. ci seen doxalin loolu lu jaadu la. mën nga far nag loolu kenn terewu ko kenn quoi mais loolu sa intérieur la. wala boo génnee. mais ci biir liggéey bi nii bon ngeen jéem a xaw a équilibre. mais en toute honnêteté xam nga ne équilibre bi am na. waaw fan yi. waaw en toute honnêteté même ci waxtaan bi équilibre bi am na. waaw ak waxtaan bi moom ça va très bien bon ça s'est très bien passé gis naa ngeen invité waa Pastef voilà invité woon ngeen waa Benno teg ci Pastef teg ci Grand Parti c'est bien continuer leen ci lancé boobu. loolu la quoi. voilà merci beaucoup monsieur Pape Sow ci suggestion yi c'est parce que tamit comme ni ma ko doon waxee am na benn jour toogoon naa ko fi wax c'est pas pour se justifier mais juste rek mooy ni ma ko waxee sànq am na ñoo xam da ngay wax ak ñoom mais dañ lay wan ne voilà nañu xaar tuuti mais di leen wax la rek ñun nekkuñu fi pour kenn c'est parce que tamit amul kenn koo xam ne tey daf ñuy jox loo xam ne dañ koy yóbbu suñu kër même pas lii sax am na yeneen ci yu ñu nekk donc alhamdulilah rabbil alamin den wax ne rek à chaque fois ku fi bëgg a ñëw ñun on est disponible te dañ lay contacter soo ñëwee baax na soo ñëwul aussi tamit ñoo xam ne ñëwoo peut-être am na lu la téye mais bëgg nañ contacter ñëpp bëggoon nañ ñëw ñëpp. en même temps di annoncer rek xam naa suñuy jeexal benn plateau bu mag la ñu bëgg a def pour loolu noonu. di la sant monsieur Pape Sow di la sant bu baax di la gërëm franchement gis naa ne affaire yi yow sax da nga ma. à un moment dañu teg pressing pour ñu mën a def loolu noonu xam naa bëgg bi nga bëgg commune bi xam naa bëgg bi nga bëgg Sénégal aussi tamit moo tax loolu noonu am di la encourager aussi tamit di leen ñaanal yàlla ci yoon bi ngeen nekk su fekkee yoon bu jub la pour Sénégal yal na si yàlla defal jàmm su fekkee tamit safaan bi la aussi tamit yàlla na yàlla def li nga xam ne tey moo gën ci ñun ñëpp. den sant di leen gërëm rek di sant ki nga xam ne tey moo nekk si coordination bi nekk ci nga xam ne. mooy ci régie bi mooy DJ Rona mooy directeur des programmes di sant Khalil aussi tamit caméraman di sant le directeur général di leen jox dig daje rek ba ëllëg incha allah ak beneen invité
ak ci élection législative yi ñoo war a waxtaanee jërëjëf.